salaamaaleykum ñëw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi am mbégte ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te du leen nuyu yéen ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi dañu bëggoon ñëw si loo xam ne yaa ñu ko diggoon sax mais suñ ñëwaatee si émission yi da ngeen ñëw ci aar xale boo xam ne dafay sàcc nuñ koy aaree. dama la ci may ñaar ba ñett ba noppi nag di am yu ma dénk waajur yi bu baax ndeysaan appeli gis nañ ko te di wax ni waa góor ndaxte réew mi di Sénégal ni waajur di aaree njabootam yombut gis baay ja woo la ndey ja woo la ne la lii de ba ma ko defalee sama doom macha allah yaa ma ko joxoon waaye daal macha allah. dem naa ci nit ñu ne ma la nga ko defal macha allah kon loolu ñu ngi ci béglu bu baax ndax joxe woon naa ko fi bu njëkk bañ dugaloon ko ci TikTok. ma joxewaat ko ndeysaan ci bëlki démb. ci mission bi mujj. di wax nag ni bég nañ ci lool te di ñaan yàlla yokk ko barkel. te it bi ma ñëw nii di leen ko may yéen ñëpp ngeen mën koo jëriñoo te mën koo jëfandikoo. na mag ñi di fexe di bindal laxat jaakum gis nga moo doon loo xam ni képp koo xam ni mu ngi koy jëfandikoo ci wàllum kaaraange tëddal dina waaye nag am naa sama benn gone Habib sama xarit la da daan xëy sag suba bu jullee ba noppi jàng benn laxat jaakum moom nag ni mu ko doon defee waxtu bu mu julli jàng benn laxat jaakum waaye nee na kaaraange gi mu àndaloon moom dafa dem ba yéemu waaye li doonoon wax ji umu gi mu àndaloon. nee na benn kilifa. da daan ko bindal daan ko defal lu bari kilifa gi daan ko jox xaalis bu ne ci àdduna waaye bu mu ko commencé di def kilifa gi su demee ba koy woo rek daan naa ko bàyyi ba beneen bés mu ñëw xam nga mag ñi dañoo yeewu mag mi ne ko waa yow xanaa da ngay liggéey laxat jàkku man bu ma la waree woo sax jox la dara dama naan naa bàyyi bu suba wala naa ba fàtte ko lan moo ko xamal mag ñi ba moom xamal ko moom day liggéey laxat jaakum. moo tax kaaraangeem garaw bu xasee ba jàpp na. laxat jaakum waaw. moo tax di ko bindal sa doom ju góor boo bindee laxat jaakum ba mu jeex nga boole ko juróom-ñaari doomu ñebbe wut juróom-ñaari pusa mu jël pusa yi jël ñebbe yi dugal ko ci benn ndab daal di koy baxal ba mu bax bu baxalee ñebbe yi ba mu bax. saafara si lay baxal. saafara si lay xooj ba mu yàbbi. mu jël ndox ñebbe juróom-ñaari doomu ñebbe def ko ci. daal di koy baxal ba mu bax xam nga ñebbe day ñor. bu ñebbe ñoree nga jël pusa yi juróom-ñaari pusa nga am. pusa bu lekk benn doomu ñebbe dootul lekkaat. lu garaaw laa lay wax na nga déglu bu baax. waaw dafa am solo lool li ngay wax nii. certain gis nga lii ñebbe pusa bu lekk benn ñebbe du lekkaat. ba juróom-ñaari pusa mat xam nga pusa bu nekk kon war na jam benn ñebbe. waaw juróom-ñaari ñebbe la juróom-ñaari pusa la. mu jël pusa yi teg nee. gis nga jëla pusa yooyu nga suul ko ku ko liggéey dee. ku ko jéem a xooxatal ñu xooxatal ko mu faat ko mu dee. képp koo xam ne soxoree na xale bi wala bëgg koo sàcc wala bëgg koo yàq ñu daanee ko tëral ko rendi ko. lu garaaw laa lay wax ku def xale bi lu bon dañ koy rendi. xale bi fépp fu mu nekk ci école am wala fu mu mën a nekk nit di ko duut baaraam wala bëgg koo yàqal wala mu nekk si kër goo xam dafa bëri yaa ma nekk ma ne la dañ koo bëgg a dóor dañ koo bëgg a sonal defaral loolu xale bi. ku ko dóor yàqu. ku dul yow waajur bi ku ko defal ku ko dóor yàqu. xale boobu ku ko laal gis ko. ku tàngal xolam yàqu. te nag day doon xale bu dal waaw ndax day ànd ak nuurul leer day ànd ak leeru suñu borom moo tax day dal trop ba yow mujj gi da lay jaaxal. dégg nga su ko defee xale boobu yow li ko defal noonu dana tax nit koo xam ni dafa doon nit ku bon dootul mënati si moom dara. te kenn du ko sàcc mbaa xam nga loolu. xale boobu kenn du ko sàcc ba ilaa yow mi diini. te du màgg mukk di bokk si wala kaani. munu ne léegi bu ko defee ndox mi nga xam ni moom nga toggee woon ñebbe yi ndox moom xale bi da ciy naan sangu ci
gannaaw boo suulee pousse yi ndox mi xale bi naan ci sangu benn yoon nga koy def amul juróom-ñaari fan amul fukki fan fa nga ko defee ngay fexe lépp xale bi jëriñoo ko gis nga bu ko jëriñoo ba ilaa yow mi diini lu jigéen su ko jur lu am bakkan tey noy mënu ci gone googu dara li ma lay wax lii duy caaxaan de kon na ko mag nit ñi fonk lool di ko jëfandikoo ndax mag ñi daan nañ ko def seen njaboot xale buy sàcc koo xam ne dafa nekk xale bu ndaw di sàcc tey laa lay may loo xam ne ku ko def sa doom dootu sàcc ba illaa yow mi di xoolal xale boo xam ne dafa jooy ba neefere nga puus neefere yi tibb ci suuf soosu teg boo jëlee suuf soosu teg ne xoolal bàmmeel bu bees néew bu bees defoo lu aay de nga tibb ci bopp néew bi teg nga boole ñaari suuf yooyu mu raxasoo ko ci loxo ba keroog muy fekk ji néew keroog muy doon bàmmeel keroog xale bi di màgg ba màgget ba dee du sàccati alalu jàmbur bu ko gisee sax du ci bàyyi sax xel xam nga tey sàcc mën na gis dara rek bàyyi xel dara loolu waaye xale bi du bàyyi xel sax alalu jàmbur moom day mel ni lu ko musul gis xale bu koy jëfandikoo dootul sàccati ba ilaa yow mi diin dégg nga loolu na si nit ñi bàyyi xel bu baax te di wattal ni ko gan gu bees xale ñaan ko xale warul dëkkee noonu ci kër waaw ñaan xale du ñaan xaalis du laaj xaalis bu ko nit ki muccee ci loolu rek doomam mën naa mucc ci lu bari ci àdduna nañ ci bàyyi xel bu baax nit ki war na di jël geñoom mooy góor gi waaye léegi geñoo amatul ndax ngeen solatul caaye sama classe gu ñooy sol caaye ndax caaye dafa bëri sekkale de am na loo xam bisimilaay fii dinaa la ko mës a jàngal bisimilaay fii dinaa la ko mës a jàngal góor gu ko def si boppam jigéen ju mu téye li waay naan dina màtt sax mbubbu lal ba bakki siñ do di ja kooku de moom xam naa ne gars yi dinañ ko soxla lool waaw góor guñ ko xas a defal nag dootoo solati tubay caaya rek waaw wala tubay du yendu sa ndigg caaya rek waaw mooy bisimilaay fii moo tax mag ñi caaya dafa yéeme de tey boo jëlee sa ñooru caaya yàlla dogal nga jël sa ñoon caaya koo yendoo xooj ko ci ndox jox ko sa doom mu naan ko ñaar danaa la ko waxal dana la fonk ay rakkam te du wàcc yoon mukk day am ku muy rus ba ilaa yow mi diin gone googu ba ko muy dugg ci bàmmeel day jël day fonk kilifa te day warmaal kilifa doo ko gis yu bari waaw loolu moom maa la ko may dégg nga waaw te it xale yi dañ leen koy defal waaw nañ leen koy defal di jël sa ñooru caaye wala sa ñooru beneen tubéy di ko xooj ci ndox di ko jox muy naan xale bi dana respecté kilifa te dana ko fonk waaw te dana xam fu mu bokk waaw dégg nga incha allah waaw sëñ bi si loolu rek ci mbirum kàttan moomu sax am na ko fi xam ne suñu commentateur yi koo xam ne ni moom muy laaj ko ba fu bëggoon xam nag kàttanu sëy la bëggoon am waaw kàttan moom tey mën nañ cee fanaan ma lay jox yi maye kàttan rek dina am nag yu ma leen ci wax wala amit loo xam danaa leen ko ci may jimbo bii ne ko gars yi di moytu bu baax dégg nga comme que nee nañ dañ ko defee xaw ma E225 xaw ma E226 moomu daal xam naa ni sonal nañu ndaxte nee nañ li muy yàq moo ëpp lu muy defar waaw waaye nag gars yi dañ ko ci def ngir am bénéfice waaw te ñun nag Afrique lañ yàpp ndax ñoom tubaab bi seenu mbalit Afrique lañ koy jëme waaw ndeysaan naar bi dañoo toog mu ne ma yéen de bu ñuy wër diine yéen a ko yor Sénégal man li ma jaaxal mooy ñàkk a développement gi ma ne ko boobu bu mu la jaaxal jikkoy sénégalais moo ñu sonal waaw na ko nit ñi di daw te jigéen ñi nañu ba xam ni bu lal ba neexee ñooma te lal ba bu neexee neexalul kenn ñoom la kon nañu bàyyi bu ñu togg def si ay jimbo ak ay bouillon ak yu kenn xamul nañ koy wàññi buñ ko mënut a bàyyi nañ ko wàññeek doole buñ ko mënut a bàyyi waaye mu saf te bëri ay conséquences ëllëg mu lewet te ñàkk conséquence ndax lekk faju la waaw lekk faju la képp koo xam ne di nga faral di lekk kànja yu bëri sa ndigg day dëgër ba ilaa yow mi diini waaw nem-nem boo jëlee xasu nem-nem di ko baxal naan ci raxas siis lu tolloog sa ndigg ba sa fii jigéen joo tiim guddugoogu mu beeg duñ la duma ci laal mukk mënu ne dégg nga xasu nem-nem rek danga koy baxal ba mu baax nga raxas si sa jumbu ba fii naan ci jigéen joo tiim guddi googu mu kontaan doomu nem-nem bi
képp ku suñ borom dogal mooy sungufu doomu nem-nem bi gars yi di jaay ay mbuus 100 francs yi. ku suñu borom dogal nga natt ci lu tolloo xottu gerte. nga def ko ci benn kubéer gu ndaw nga def ci lem. nga boole loolu nga yëngal ko jëfandikoo ko. sa ngóor a dënd dëgër këcc. képp koo xam ne jël nga jinjeer boole ko lem bati ko di ko mar. sa ngóor a day dëgër këcc. waaw xaal bii waxoon naa ko fi waxati ko fi. ku koy def heure boo añee ba noppi nga xéewalu ci xaal sax fan dafa manqué. nga xéewalu ci ba doyal. sa ngóor a day dëgër ba ilaa yow mi diini. kuy jël limon di ko booleeg jinjeer sa ngóor a day dëgër ba ilaa yow mi diini. gis nga kii nu mu tuddati xay nga wut tuuti xay. nga boole ko kii senjeñ boo amee doomi nag moo gënoon. nga boole ko sungufu xay. nga baxal loolu di ko naan. sa ngóor a day dëgër ba ilaa yow mi diini. ngóor a mën nañ cee yendu fanaan ci. waaye loolu laa lay may après bu ñu ñëwaatee. bu ñuy waaj a jeexal nga fàttali ma ku ma am lu ma ci dollil gars yi. dégg nga jërëjëf mucc te am na si sachet boo xam ne mu ngi ak yow. gars yi ko mos yëpp saa ñu ñëwee dañ koy bëgg a laajaat yaa ngi ci doon wax. dégg xam naa affaire bi bu mu doon doole. ndax waaw mooy akasaagi voilà boobu moom. ndax akasaagi fukki fan rek nga koy naan. doyal nga jeexal nga bu la neexee sax fukki fan yi nga koy naan. boo bëggee mu gën a efficace wàññi sëy. ok waaw boo ci mënee sëy ñett rek doy na. ok gis na ndax fukki fan yi koy naan day defaraat koor yi. ma ngi mel ni oto boo xam ne da nga cee defaraat huile bu bees. ni moteur bi di noyyee noonu la yaram bi di noyyee. voilà waaw moo tax akasa la. kooku akasa way de torop akasa gi ku si bëgg incha allah rabi soo ñëwee benn brak. wetu hôpital yàgg maar soo ñëwee di nga ko ci am numéro téléphone yi nekk noonu suñu écouté 78 285 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di nuyuwaale rek suñu kii auditeur bu nga xam ne moo nekk fële ci mu ñu koy woy borom Amérique ñu koy ziyaare bu baax a baax di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission